j'ai eu l'honneur d'être panéliste wax ci thème bi nga xamante ni jàpp naa ni dëkkuwaay bu mel ni Médina dafa am solo ñu développer genre thème yooyu genre initiative yooyu parce que boo nee économie entrepreneuriat solidaire déjà ça parle des aspects sociaux et environnementaux booy lépp li ngay def da ngay vraiment sóoraale ñi nga xamante ne ñoom nga nekkal et aussi sóoraale environnement bi te boo nee économie solidaire aussi même chose économie solidaire day wax li nga xamante ne mooy recyclage day wax li nga xamante ne mooy réutilisation des déchets day wax li nga xamante ne aussi mooy réparation moo tax sànq li ndaw li ma gën a jox li ma jox exemple lu ndaw ci économie circulaire jox naa ko lu mel ni bongo maa ngi koy wax ñuy ree mais bongo booy xool nan lañ ko defaree leket lañ ko defaree leket donc à la base ñëpp xam nañ ne leket du pour bongo moo taxoon ñu def ko calebasse amoon na yeneen loo xamante ne ci cuisine yi dañ koy utiliser maintenant ñu jël leket jël ay lim def ko donc booy xool lim yi mooy genre menuiserie métallique li ñuy utiliser mooy genre lim yooyu ñuy utiliser ñu def ko former ko ba mu nekk bongo donc loolu dalay wan ni économie circulaire sénégalais yi ñu ngi koy def amaana xëy na xamuñu ko bu baax mais ñu ngi koy def moo tax nag on a demandé à ce que vraiment gars yi sensibilisation bi gën ci am nit ci gën a comprendre déchets yi tamit nga xamante ni à Médina day am ay déchets plastiques yoo xamante ne mu ngi ci environnement bi li ñu war a def mooy à partir de ce genre d'initiative ñu accompagner les ménages accompagner les entreprises à ce que déchets yooyu noonu ñu jël ko réutiliser ko de telle sorte que dañuy mën a créer des choses yoo xamante ne comme ay tabouret comme ay pôle mbalit comme lu nekk loo xamante ne ay chaises dina mën a vraiment ñoŋal li nga xamante ne mooy suñu environnement donc mu nekk thème bu am solo te di ñaan encore une fois gars yi accompagner les jeunes gars yi accompagner les entrepreneurs gars yi accompagner les femmes parce que waa ANPEJ ñu ngi fi macha allah ñu leen di féliciter ci seen ñëw waa ANAMO ñu ngi fi vraiment ñu leen ci féliciter bu baax di leen remercier ak ministère de la femme parce que ñooñu day permettre ñi nga xamante ne ñu ngi entreprendre bu ñu gisee genre structure yooyu noonu vraiment dina leen yombal li nga xamante ne ci lañ bëgg a sóobu. dafa am ay défis yoo xamante ne dañ ko war a relever c'est-à-dire jeunes yi bëgg nañ entreprendre mais malheureusement yoon bi lañ xamul déjà premier défi bi ñu war a def mooy le défi du financement. c'est-à-dire dañoo war a yombal financement bi de telle sorte que képp ku am initiative lu mu ndaw ñu mën la accompagner effectivement ñëpp mënuñu formaliser wu ñëpp mënuñu dem wuti ubbi entreprise officiellement am na ñoo xamante ne ñu ngi ci koñ am ay initiative yu ndaw yoo xamante ne ñu ngi koy teg dañ leen war a jàppale accompagner leen surtout aussi ñu jàppale leen bu baax a baax ci wàllum financement bi beneen bi mooy sensibilisation parce que dañoo war a sensibiliser les jeunes yu ne leen économie circulaire kat am na ay débouchés booy xool maa ngi koy wax sànq am na benn étude Union européenne bu wax ni d'ici 2030 dina am plus de 8200 emplois yoo xamante ne lu mu gàtt économie circulaire moo koy créer donc sensibiliser jeunes yi wax leen ni li ñu mën a def bëri na seen kër yi bu ñu xoolee lu mu ndaw am na ay déchets lu mu ndaw am na ay plastique yoo xamante ne war nañ ko mën a jël dem lëkkaloog entreprise yi nga xamante ne ñoo siy liggéey def ko te bu ñu xeeb encore une fois bu ñu xeeb parce que jàpp nañ ni boo déggee déchet la rek mbalit la rek da ngay ne xëy na tuutal naa ko du ma liggéey si mbalit wala déet te on sait maintenant que y a de très grandes entreprises yoo xamante ne suyu ndaw yooyu lañ jóge y a de très grandes entreprises yoo xamante ne mbalit boobu noonu dañ koy def donc encore une fois défi yi mooy d'abord l'accès au financement et ensuite sensibiliser les jeunes de telle sorte que dinañ mën a am benn chaîne de valeur boo xamante ne créé nañ ko lu jëm ci wàllu économie circulaire. Vraiment dama kontaan parce que li ma jot a gis nii te mu nekk benn fédération des jeunes benn association biir Médina moo ko taxawal vraiment mu nekk dafa am solo en plus initiative bi c'est à féliciter et c'est à encourager lu tax parce que maa ngi dégg suba am na programme lu mel ni kermesse imaginez am na ñuy taxaw di jaay. plus de 50 stands ñu ngi fi ñoo xamante ne ñu ngi jaay nga woote benn kermesse boo xamante ne xale yi dañuy ñëw parents yi dañuy ñëw ñëpp dañuy ñëw mën a gis li ñu exposé mën a gis li ñuy jaay mu nekk lu extraordinaire loo xamante ne te ay doomu Médina ñoo ko xalaat ay ndawu Médina ñoo ko xalaat donc mu nekk loo xamante ne c'est à féliciter c'est à magnifier c'est à encourager en tout cas man en tant que autorité bu dëkk Médina vraiment yàlla may ma nombal tànk dinaa si bay sama waar bu baax a baax ba incha allah waa Médina lu ñu mën a def pour jàppale leen bu soobee yàlla dinañ leen jàppale. yàlla dafa def ni maay gérer direction bi nga xamante ne moom la ñuy woowee direction du portefeuille et des partenariats boo leen déggee portefeuille mooy lépp li nga xamante ne état daf ko am comme ressource minière si biir entreprise minière yi ñun ñoo ko war a gérer léegi nag ba ñu ñëwee dañoo gis ni doxalin boobu dafa sooxe bu baax a baax xamuñu ñun suñu boo leen xool am na 14 entreprises minières yu nekk biir Sénégal lu jëm si or bi phosphate bi mais ak zircon bi ak yeneen mais gis nañ ni état lu mu si war a am amu ko si dividende ñu si war a tirer wuñu ko si léegi ba ñu ñëwee li ñu njëkk a def mooy diagnostic c'est-à-dire étudier lan moo waral problème yooyu noonu am
bañ ko gisee nag lañ ne attention lu ñu war a def d'abord mooy auditer les entreprises minières parce que état daf ñu may prérogative bi nga xamante ne loi bi créé SOMISEN moo ko may mu mission yi muy examen de la situation économique et financière des sociétés minières suñu rôle boobu nag la ñuy matal bi nga xamante ne yoon moo ñu ko may loi moo ñu ko may te depuis démb gis ngeen ne envoyé nañ à toutes les 14 sociétés minières du Sénégal envoyé nañ leen ay documents yoo xamante ne dañ koy soxla pour mën a def un audit exhaustif audit bi lu muy permettre mooy buñ si paree ñu mën a def des recommandations claires à l'État du Sénégal ñu mën a def rapport boo xamante ne day wan Sénégalais yëpp nii lii lañ am ci société minière yi fii lañ ci toll te lii lañ ci fas yéenee def te mu nekk dans une optique boo xamante ne loolu lañ jaay Sénégalais yi muy jub jubal ak jubbanti.